mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam ñu ngi rafetlu baax seen ànd ak www.jolofactu.com ni ñu ko baaxoo di ko ànd ak yéen seen émission pencum ndaw ñi di wéy di ci dalal ay ndaw yoo xam ne ñu ngi fekk baax ci département bu Linguère ngir ñuy waxtaan ak ñoom lépp loo xam ne jëm na ci seen tolluwaay gannaaw bu ñu gërëmee mboolem ndaw ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu ci Sénégal ci ak ci diaspora bi ci Jolof Actu tey mbokk yi ñu ngi wéy di am ci mbégte dalal ci Aïcha Fall moom étudiante la nekk fac droit waaye tamit nag di doomu Jolof dëkk Daara Jolof bokk tamit ci cellule de communication ci maire bu Grand Yoff di Madiop Diop waaye moom mooy coordinatrice bu mouvement ànd taxawu Jolof ñu fas yéene waxtaan ak moom lépp loo xam ne jëm na ci wàllu xew-xew kon Aïcha ñu ngi leen di am mbégte ba dalal. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli si yonent bi ñu ngi nuyu ñëpp maa ngi sant suñu kilifa Cheikh Al Hadrami ñu ngi koy jooy ba léegi noppeeguñu ñu ngi nuyu ñëpp di sant Dame Ndiaye di la sant di rafetlu invitation bi. alors ñu ngi la koy jàllee ndax ñun ñëpp ñoo ko bokk waaye comme sa waajur ku ne xam ne moo yoroon kàddoom kon ñun ñëpp ñoo ko bokk ñu ngi koy ñaanal yàlla xare ko àjjana yàlla taas ñu ci barkeem d'abord Aïcha Fall ñi nga xam ne ñu ngi déglu ci diaspora bi wala ci Sénégal bu ñu bëggoon a xam Aïcha lan nga ñu ci gën a leeral. waaw man moom Jolof laa fekk baax ndax biir Jolof laa juddoo maa ngi juddoo Daara Jolof. sama yaay ak sama papa Jolof lañ Jolof laa dëkk fa laa jàngee école publique laa jàngee lépp Jolof laa ko amee fa laa amee bac door a ñëw Dakar fii moo tax tey daal ñu ne comme que Jolof moo ñu jox lépp pour delloo ko la monnaie de sa pièce daal si lañ ñu fas yéenee taxaw ko. alors boo nee Jolof nga ba pare sa présentation wala ñu xam ne bokk nga ci cellule de communication bu maire bu Grand Yoff dañuy wax ne Aïcha lan moo ko yóbbu Grand Yoff. waaw lan moo ma yóbbu Grand Yoff xam nga man Grand Yoff laa dëkk mën naa ne Grand Yoff laa dëkk. dama ñëwoon fii Dakar ut si xam-xam jàng yàlla def ne ku ne xam na ne man dama bëgg sama dëkk may défendre sama dëkk ak féministe bi ma nekk moo tax yàlla def ma xamanteeg le maire Madiop Diop moom moo ma présenté Khalifa Sall ma xamanteeg le maire Madiop mu gis que ne man tagguma sama bopp mais macha allah ku bëgg sama dëkk laa ku bëgg daara laa nëbbu ma fenn que ne Jolof laa dëkk may tiitaroo Jolof yàlla def tam ñu jàng université Cheikh Anta Diop. pare guñ fa mais am fa ay lijaasa yàlla def na ma def tam communication si la ma jëlee teg ma si wetam pour ñu liggéey te yàlla def na man dama bëgg Khalifa Sall moo tax daal ma ànd ak le maire monsieur Madiop Diop di liggéey vraiment loolu moom moo yóbbu municipalité bu Grand Yoff. alors mais Aïcha âge bi nga am xam naa ne doo mag genn mag ji tey jëlee néew na ñu gis xëy na xale bu jigéen bu toll ni sa maas di yëngut ci wàllu politique lan moo la ci xirtal. waaw man moom sama dugg ci politique du hasard parce que bi may am 11 ans lañ ma tendre micro boobu maa ngi def classe de CM2 lañ ma tendre micro place publique pour ma xeexal jigéen ñi taa yooyu lañ doon massacrer jigéen ñi Casamance. kon xam na ne tey ku ma dégg ci politique du hasard te man ñi ma bokkal classe au niveau de l'université xam nañ ne dama bëgg sama dëkk dama bëgg jigéen ñi fu ma toll damay xeexal Jolof damay wax waxu Jolof damay wax waxu jigéen ñi parce que man bëgguma injustice kon tey bu ñu ma déggee ci politique loolu du hasard loolu moom du doon benn hasard parce que si laa judd te et puis c'est dans le sang. ndax ku ne xam na ne sama papa amul fu mu taxaw défendre Jolof fépp fu tànkam dem rek défendre na fa Jolof kon tey kéwal du tëb doom jëbët kon tey su ma juddoo jël xeex bi di ko eggale défendre Jolof warul te bett kenn. lu tax nga yaakaar ne xeex bi balaa moo gën a mën a law wala balaa moo gën a yaatu nga jaarale ko ci politique. waaw xeex bi ci politique xam nga politique moom soit on fait la politique wala ñu subir ko te politique dañu koy jàngal c'est l'art de bien gérer la cité maintenant pour bien gérer la cité il faut nga dugg ci politique dafa rafet acte bu noble la. boo convoqué l'histoire arabo-musulman politique ci yàlla la njëkk a jógee jaar ci yónnante bi. politique moom vraiment ku bëgg jàllale dara moi je trouve que ni mooy la voie nécessaire pour xeexal sa dëkk parce que mënuma di xeexal Jolof rek toog sama kër naan taxawu Jolof il faut tam ma xeex jéem a egg sa instance de décision yi te incha allah dinañ fa yegg lépp loo xam ne yàlloon na ko rek pour Jolof jëm ca kanam dinañ ko def incha allah loolu rek moo ñu dugal ci politique bi waaye du pour ay intérêt personnel parce que bu doon intérêt personnel du ñuy jël ne ànd taxawu Jolof parce que man taxawuma waxuma ànd taxawu Aïcha waxuma dara Jolof laay taxaw Jolof moo ma ñor mais comme que nag gis na nit boo xam ne doy nañu mooy le président Khalifa ak le maire Madiop Diop dañ siy ànd ak moom rek parce que moom moo ñuy dooleel pour ñu taxawu Jolof loolu rek moo tax. alors mais sa xameek Khalifa fan la jaaree ak lu tax Khalifa parce que booy def politique normalement fa nga fekk ba département bu Linguère xam ne xel na ay doomam desuñ gannaaw ci wàllu politique lu taxoon bëggoo topp ca ña gannaaw ñooña mais nga ñëw ba Ndakaaru bëgg fee xamante Khalifa Sall ba bëgg topp ci gannaawam. man Jolof tey gisuma kenn ku koy xeexal
Jolof amul ku koy xeexal amul fenn fu may taxaw ci Ndakaaru à part man mii gis ku yëkkati turu Jolof amul. am na ñu bëri ñu takk ndombay tànk waaye gisuma tey ku xeexal Jolof nit ñi seen bopp lañ fi nekkal man nag mënoon naa ne maa ngi Ndakaaru la may am sa agsi tuut ma tëdd ko fi mais defuma ko lépp loo xam ne ñor na Jolof pour Jolof jëm ci kanam rek man maa ngi ci suba ba ci ngoon lekkuma naanuma Jolof moo ma ñor te Jolof moo ma taxaw jóg te incha allah te gis nga li ma gën a neex ci xeex bi daam mooy waa Jolof ci boo xam dañoo ànd ak man ci xeex bi loolu moo ma gën a neex néewaluñ ma doole benn yoon vraiment xeex bi moom képp koo xam ne bëgg na Jolof rek ñu ngi ci ànd ak man di ci xeex. mais naka nga def ba samp ko Jolof en tant que coordinatrice bu mouvement ànd taxawu Jolof naka nga def ba askan wi war a rawatina waa Jolof gëm ne Aïcha mii kat am na loo xam ne ni gëm na ko ci politique. waaw daam loolu les faits sont là parce que xam nga Jolof moom tungan du teew ñii nataal ku ne gis na ne Jolof moom injustice bi bari na fa Jolof développé wul rawatina Daara actuellement waroon na fekk mu nekk département bu yàgg waaye ki nga xam ne moo ñu war a waxeel pour ñu nekk département Daara nekk département arrangé wu ko. léegi doomu Jolof yi mu gisee loolu gis benn doomu Jolof boo xam ne jóg na pour xeex dañuy ànd ak moom rek parce que nee nañ ginaar du gis kuy bojj du topp kuy taxani comme que maa ngi bojj pour Jolof waa Jolof dañuy ànd ak man rek ci xeex bi loolu rek la. mais nga samp li nga xam ne ni moom mooy mouvement bi xam naa ne xëy na jigéen ñi nekk département bi yëpp yow rek yaa fi samp sa mouvement taxaw na da ngay ànd ak sa mouvement alors mais xëy na li nga xam ne tey Aïcha ñu bëri ñu ngi koy xaar ci waxtaan wi nga indi leen ci ay leeral mooy ni nga duggee ci wàllu politique bi ni nga ko fësalee ñu bëri jàpp ne xëy na da ngaa saxal lalal ndëgg sërëx ñu bëree bëri alors lu tax nga jël fukki fan ak benn ci weeru mai dajale ay soxna na da nga leen ni jox ay raaya wala da nga leen di distingué wu d'abord lu tax idée boobu. waaw idée boobu xam nga dama nekk Jolof juddoo fa yaroo fa di xoole nag xam lépp gis naa ne Jolof femme yi waroon a sargalu leen boo xoolee ku ci benn mère Kiné Ndiaye ancienne matrone minuit nit fëgg na ko mu réewle la te fayoo ko dara xam nga kooku tey ji bu ñu déggu turam ci fenn fi ñu war a sargalee nit ñi rek kon sargal boobu daal du neex moo tax ma ne pourquoi pas ma jël ay ñoom mère Kiné Ndiaye ay ancienne enseignante yow jaar nga lycée bu Daara comme madame Sall Tane Fat Diaw def na lu ne pour élèves yi comme présidente des parents d'élèves Mama Wurata fayal na nit mu jàng lijjanti na nit mu jàng ba am liggéey kon xam nga ne kooku booy sargal moom nga war a njëkke ma xam ne Daara vraiment am na ay jigéen yoo xam dañoo sonn si waa Jolof lu ñu am Jolof la daw andi Jolof lijjanti ay projet lijjanti lépp te fu ñu santee waa Jolof kenn du leen tudd man ma ne nag jot na tey femmes yooyu nekk si biir kër yi ñu xam àdduna bi xam leen que ne vraiment sonn nañ pour Jolof ñooñu taxaw nañ Jolof démb tey soog a ñëw kon tey man su ma jógee tey bëgg a jaar seen ay tànk yoon la ma tudd seen ay tur ñëpp xam nañ ne ñii kat xeex nañ liggéey nañ ba retraité ngir Jolof te lépp lu ñu am Jolof lañ ko andiwaat loolu rek moo tax ñu am xel mu rafet waxtaan ci ak ñi ci war a waxtaan ak ñu ne jigéen ñi daal gàcce ngalaama jot na ñu won waa Jolof yëpp liggéey bu rafet bi ñu def Jolof loolu rek moo tax ñu tànn leen. tànn gi naka nga ko defee kan moo la wax ñoo ñëpp wala da nga leen yàgg a topp da nga yàgg a xam ne ñii kat xëy na ba ngay gone nga ne boo màggee da nga am loo leen defal. waaw tànneef bi moom ci ay critères yu jaar yoon lañ ko teg parce que dañ def suñ ay enquête dem seeti ñin war a sargal seeti ñoom comme ni ma la ko waxee léegi Mama Warata ku ne xam na ne kamek dàq nañ élève mu dem lijjanti la nga jàng ba am bac tey enseignant nga wala professeur nga wala docteur nga xam nga loolu c'est à saluer Mama Kiné Ndiaye ku ne xam ne nit ñàkk na xaalis mu réewle la santé mooy nit xam nga kon ñooñu tey buñ leen sargalee juumuñu te population bi yëpp ko approuvé Jolof yëpp ci kontaan biñ leen sargalee wuñ leen ngir xaalis parce que dama ne nit ki boo koy sargal du caagi ne député la wala ministre la boo koy sargal da nga koy sargal li mu defal réewam te ñooñu boo doon lim tey doo juum ku ci mel ne maire Fatou Pouye ma nga dëkk Raay c'est une femme battante def na lu ne ku ci mel ne maire Toula Aydara Yacine Aydara toggal na ay enseignants jox leen ñu lekk yëkkati dépense am te xam nga ne kooku mënoo ko fay contribuer na ci éducation contribution boo xam ne ku ñu ko waxul mënoo ko xam te loolu c'est à saluer moo tax tey bu ñu sargalee femmes yëpp jël ba ay melax maire Kumba Daali Ndiaye jër ay maire Toula Aydara ñu koy wax nday Daara ma nga ndoganu képp kuy gan tey boo dalee boo wàccee ndoganu këram ngay fanaan xam nga ne loolu tey ak jamono ju métti ji mu dalal la di la jox lekk di la jox naan kooku tey boo ko sargalu tey xam naa ne keneen koo sargal du safe loolu rek moo tax ñu tànn leen. alors tànn gi da nga ci amoon ay partenaires wala lan nga leen jox loo xam ne tey danañu wax ne fii ba ñuy dee danañu bàyyi xel ne Aïcha defal nañu loo xam ne di lu rëy la. waaw tànn gi moom dama ci ànd ak commune bu Grand Yoff mooy monsieur le maire Madiop Diop ànd ci ay certaines associations ànd ci sama am di jàmb yi ma am Dakar ànd ci ñi nga xam ne dañoo bëgg jigéen te sargal bi ñu leen sargal mën naa ne lu baax moom la nit ñi di toppandoo parce que gis nañ ne sama moroomu jigéen yëpp ñu ngi ko toppandoo naan sargal di def ay folklore. ñoo la raw moom ay 100 000
fan bi bëri nañu wax di sargal di def ay folklore mais ñun folklore wallaay li ma leen am na maire yoo xam ne keroog bi ma leen sargalee ma demee seen kër dañoo lëngu jooy na ma judd naa ba ni ma toll am naa juróom fukki at nit mësul xalaat sargal ma yow nga judd barki démb di doomi Daouda Fall def ko kon gàcce ngalaama te xam nga ne mag lu ko jooyloo wax dëgg yàlla dëgg la ñun nag ñoom bi ñu jëlee parole nee naan Aïcha ñun soxlawuñ ay ndënd soxlawuñ ay sabar soxlawuñ ay xaalis parce que yére ñoom am nañ ci ba doyal mooy li nga def rek àdduna si yëpp taxaw nga tànn suñ tur wax liggéey bu rafet bi ñu def Jolof ba baa ñi dee duñ ko fàtte te loolu tam gàcce ngalaama wax dëgg yàlla loolu moom dama leen ci sant di leen ci gërëm te doomu Jolof yi depuis loolu dañ ma jàpp sama kër bëccëg a ngoon ay pa ay chef de village dañ fay ñëw di ma seet te xam nga loolu sant yàlla la dama ko am grâce à ñoom kon ñoom man maa leen di remercier vraiment maa ngi leen di remercier li ma def nii defuma ko pour ñoom mais sama bopp laa ko defal parce que liggéey bu rafet bi ñu def Jolof ñëpp ko gis. mais Aïcha lu tax mënoo ko woon a def juróom-ñetti fan ci weeru mai di bëccëg bi nga xam ne moom lañ jagleel soxna yi nga def ko fukki fan di la 11 mai. waaw lu tax ñu tànn fukki fan ak benn parce que le 8 dañ ne préfet disponible woon dañoo amoon benn sargal bu amoon sagata loolu la ñu wax moo tax ñu defoon ko le 11 bi loolu rek moo tax ñu pousse ko mais du leneen. mais bi nga indee ñi nga xam ne ñoom ñooy soxna yëpp ñu taxaw mais bi nga ñëwee normalement sa ordre du jour moo nekkoon sargal leen mais dañoo dem ba ci biir Aïcha nga fay waxaale sa wàllu politique ndax bu boobaa duñ ne da nga am ndëgg sarax wala da nga piégé ñit ñi indi leen ba noppi wa fekk leneen moo la yëkkati woon. non déedéet du ndëgg sarax parce que Olof Njaay def na soowum kese du way nit ki boo ko bëggee dimbale am na foox li ma leen une fois encore nit du tëdd këram naan damay taxaw Jolof rek di taxaw Jolof boo leen bëggee taxaw il faut nga dem au centre de décision fa ñuy jëlee décision yi xam nga ne tëdd sama kër du tax daara nekk département tëdd sama kër du tax daara famille autonome kon pour famille autonome il faut que je fasse de la politique pour ma leen dimbale feneen ak feneen loolu rek moo tax ma organiser journée sargal bi sargal ñi ma war a sargal wax leen ne nag yoon wii kat si laa leen mën a dimbalee mooy ànd taxaw Jolof bi yoon wii laa leen mën a dimbalee ma annoncé waa leen ko ñu xam leen ko loolu dong la. mais ba ngay wootee waxu ci woon ne boo demee da ngay fësal ne da ngay fësal sa entrée politique. waaw déggu li ma ku ñëpp xam foo jëm doo yegg. loolu ndax ñi moo tax piège bi. naxuma leen piégé wu ma leen non loin de là naxuma leen mais yoon bi nga xam ne moom laay jël pour dimbale leen normal la su ma leen dajalee ma ne leen yoon wii laay jël te yoon wi ma leen jox mooy taxawu Jolof ba ma leen ko waxee dañoo ànd ceeg man ñoom ñëpp dañ cee ànd ak man vraiment félicité ma encouragé ma ne ma lépp loo xam ne soxla nga ko rek pour taxaw Jolof bi wéy rek boo ñëwee ñun nous sommes prêts à t'accompagner. alors mais xam nga ne li may wax ndëgg sarax gi xëy na bi ngay def li nga xam ne mooy manifestation bi am na ñoo xam ne ñi ay kilifa yu mag a mag je peux citer le maire de Daara Momar Ndiaye Mao ay ñoom Ousseynou Ndiaye alors ñooñu ku ne xam ne ñu ngi fare ci nguur gi bu ñu xamoon ne opposante nga ay sa est yaakaar nga ne boobaa danañ ñëw teew ci manifestation ba. peut-être xam nga monsieur Mao Ndiaye maa ngi koy saluer c'est le premier magistrat de la ville xam nga nee na kër boo fay dugg na neex borom kër mais man bu nekkee faruma ak moom vraiment c'est le maire de Daara te vraiment damay bu dee rek yàlla mooy tax may wax jox na ma cër en tant que doom jox na ma cër en tant que politicienne mosul yëkkati benn fu mu ma gis daf may nuyu xam nga encouragé ma te vraiment yoon la woon may def manifestation invité leen moom ak Ousseynou Ndiaye quoi qu'on puisse dire c'est le maire de Daara l'autre c'est le premier adjoint yoon la woon su may def dara ma yëgal leen ñu ñëw teew parce que tey jii su ma defee dara tëb le maire de Daara ñeneen ñi buñ ko xoolee dinañ xam ne lii jaarul yoon moo tax rek ma invité leen mais du leneen. alors mais ndax waxoo nga leen ordre du jour bi xëy na booy woon nit da nga ne ko lan moo la yëkkati mais xam naa xel ne bokku ci ne da ngay ñëw pour vraiment fantasy ñi nga xam ñoo nekk ci nguur gi. waa daam dama bëgg nga leeral benn affaire ànd taxawu Jolof monsieur Momar Ali Ndiaye Jolof la non kon mu ngi ci biir ànd taxawu Jolof amul xaaj amul seen képp kuy Jolof développement Jolof ñor la yaa ngi ci biir ànd taxawu Jolof ñun Jolof la ñuy taxaw te monsieur Mawa Ndiaye nga ko bëgg a jaarale ci opposition nga ko bëggoon a jaarale parce que jaarale ci opposition xam nga on est en démocratie man yow umpale woon ne sama papa mi ngi parti au pouvoir te dama ko invité woon ba ma fa ñëwee dafa jël parole sonn si dugal ci xaalisam ak leneen pour la réussite de l'événement. mais cité nga ko sax kay loolu kay li ñu bëgg a wax mooy xel mi yëpp xëy na sa papa Daouda Fall moo la ko xelal pour nga la ndëgg si rax ñit ñi. waaw mais Daouda Fall man doomam la Daouda Fall il est de la paire nëbbu ko moi je suis de l'opposition. la wax ne xëy na gan na nga wax ne da ngay ñëw sargal jigéen ñi boo leen sargalee pare porox ndoolu ca waxale li nga bëgg. porox ndoolu déggoo li ma la wax Daouda Fall yëgul woon sax li xew à part woo ko nekk dama bëgg a sargal jigéen ñi mu rafetlu ko vraiment ne ma wax dëgg yàllam tey moom amul loo ma deseel parce que nekk ci dëkk li ma fiy def ñëpp di ko seede sama doom juddu di jaar yoonoo may jaar vraiment loolu c'est à saluer encourager ma si mais Daouda Fall buy wax day wax loo xam ne dafay développer APR mais du wax luy développer opposition bien vrai que c'est sa fille. lii ñun ñëpp laaj kay mooy lu tax sax fi ñu toll booy dem politique moom xalaatul nga ñëw ci APR ñëw ci wetam ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk mu wàcce la nga feew sa yoonu bopp.
waaw mais dégg du question fël sa yoonu bopp xam nga politique moom ay idéologie ngay défendre ak yu conviction te comme ni ma ko waxee rek ànd taxawu Jolof man luy développer Jolof laay wër te liy développer Jolof man gisuma ko ci APR parce que APR 5 ans mu ngi au pouvoir gisuma Jolof dara changé fa kon tey du ma jóg gis ne APR sooxe na pare may topp seen ginnaaw parce que man une fois encore li may wax nit ñi man damaa gëm sama bopp man gëwuma jouer les subordonnés man ku may jëmale kanam laa gëm moo tax vraiment ma gis ne que le président Khalifa avec moom daara dina yokk dina développé ma ñëw ànd ak moom ñuy liggéey pour daara développé. lu tax wax sa papa Daouda Fall kon mu génn ci APR na ko papa APR doxul. déggoo li ma la wax Daouda Fall ndeg ne Daouda Fall ne Aïcha Fall Daouda Fall man moom moo ko moom boppam peut-être lam gis sa APR ba ànd ak moom moo ko xam man tam li ma gis ci président Khalifa ak Madiop Diop bay ànd ak moom maa ko xam Daouda Fall mi ngi liggéey man maa ngi liggéey sama liggéey loolu amul benn problème terewul nag papa la doomam laa. mais est-ce que ba nga ñëwee ba def sa déclaration na sa entrée politique te Khalifa Sall ngay jàppale yenn ci kilifa sax dañoo commencé woon vraiment ne ñun xale bi bett nañu lu tax ndeke lii moo ko yëkkati woon. loolu moom c'est un faux débat nit ñoo koy wax benn ci kilifa yi waxuñu ko parce que le maire bi mu passé daf ma encouragé félicité ma vraiment loolu moom waxu ko loolu c'est un faux débat nit ñi rek ñoo koy wax. politique nag du ñàkk ay wax yooyu moom man duma ci attardé wu vraiment parce que loolu moom ay peccadi la man duma ci attardé wu. alors mais Aïcha même bu fekkee ne soxna nga créé nga sa mouvement mais gis nañu ne yeneen soxna yu fa nekk même bu fekkee ne yemoo leen doole tamit ñoom ñu ngi gis naa ñuy financer ay nit yow moom ay sargal nga defagum rek mais yow mbaa gars yi dana la jox xel. déggoo li ma la wax man xamul tax sama politique neex damay wax alhamdulilah parce que jour bi ma lancé sama mouvement wallaay ay kilifa ñoo ñëw sama kër ne ma vraiment ñun Aïcha ndaw nga mais gis nañu ne conviction bi nga ànd ak bravoure bi vraiment ñu ngi lay encourager te lépp loo soxla ñu ngi sa ginnaaw pour andil la ko vraiment pour ànd taxaw Jolof bi jëm kanam man comme li ma leen ko wax rek man politique ma pour jox nit ñi ay t-shirt wala ay 10 000 francs ak t-shirt pour ñi ànd ak man ñun Jolof moo ñu ñor vraiment te nit ñi ànd nañ ci ak man xam nga ne ku ma xool xam ne aw ma xaalis bu may financé mais xoolal dama woote keroog am na ay village yoo xam dama fa dem nit ñi topp ma ñoo vraiment ñun dañ bëgg a jigéen bu gëm boppam toppee wuñ la pour xaalis toppee wuñ la pour dara ñun daara émerger wala Jolof développé loolu moo ëpp xaalis parce que tey ji Jolof bu développé nekk département am poste de police tey càcc gi amoon tey ji ku yar sam xar sàccuñ ko vraiment boo ko jaayee def sa poste loolu développement la daara bu amee tey tribunal xale yi doon def concours xale yu bëri mënuñ def concours parce que amuñ lu ñu passé dem Louga lijjanti casier judiciaire wala certificat de nationalité tey man su ma xeexee ba daara nekk département am tribunal loolu développement la kon tey pour ñu développer soxlawuñ ay ñaari junni ay ñetti junni yi ma leen di jox wala ay piisu mbasin wala ay piisu ganila pour une fois da nga yaakaar am na ñoo xam ne noonu la ñu naxee ñi wala waaw déggoo li ma la wax xale yu Jolof dañoo yeew monsieur Ndiaye xale yu Jolof dañoo yeew dama leen a déglu vraiment xel mi ñu ànd ak dama ko rafetlu man mii sax di coordinatrice mouvement bi aw ma xel moom moo tax ma ne ànd taxaw Jolof man moomu ma ko tur rek laa ci am mais Jolof yi ko moom vraiment nee nañ la politique autrement dañoo dépassé ay joxe ay t-shirt ak ay 10 000 ay ñëw fay sa facture courant ay yooyu dañ ko dépassé ñun Jolof développé wu te Jolof bu développé mooy li ma la wax encore bu développé woo ñëpp ñoo ciy jariñu foo mënoon a am 10 000 yu ñu lay may mën nga fa am 200 000 vraiment développement Jolof moo ñu ñor feesal ay poos ñoruñu leneen ak leneen ñoruñu. mais tey gis naa say kàddu chaque fois nga naan départementalisation daara loolu c'est un vieux débat yàgg nañ cee wax mais lan nga yaakaar ne moo ko tardeel lu tax daara wala kan moo nekk ci gannaaw ba mënuñ ko def département. déggoo li ma la wax département xam nga daara c'est le grenier électoral départementalisation am na ñoo xam ne arrangé wu leen. am na ñoo xam ne buñ na tey jii dañuy def daara nekk département nit ñi waruñ ko gëm bu dee am nañ xel. xaanu nekkuñ Jolof. ña nga Jolof mais départementalisation arrangé wu leen arrangé ñu vu la population de daara nekk département arrangé wu leen. ku mel ni kan par exemple. non xam nga man nee naa leen je ne fais pas un politique de dénigrement man nekkuma fii di xas kenn wala may ŋàññi kenn mais les faits sont là ma wax ko ma bañ ko wax nit ñi xam nañ ko daara pour mu nekk département am na ñuy wax ne bu ñu leen ko diggee waru leen koo gëm parce que daara nekk département arrangé wu leen mais man mii Aïcha Fall di prôner le développement du Jolof daara nekk département damay wéy ci di ci xeex parce que li ma la wax rek daara bu nekkee département am poste de police sama ñaari xar yi nekk suñ kër duñ ko sàcc keneen ak keneen te xam nga ku jaay say xar def sa poche loolu développement la bu daara nekkee département am tribunal xale yi bëgg a def concours nar a paas dem ba Louga di lijjanti casier judiciaire ak certificat nationalité da ngay toog biir daara fay ñeent fukk am ko yeneen ak yeneen mais développement daara ak départementalisation am na ñoo xam ne arrangé wu leen moo tax duñ mës a toog palais wala ci kanam président di ko fa ñaxtu. alors ndaw nga mais ndax yaakaar nga ne commune bu daara mi ngi dox bu doxul lan nga yaakaar ne moo koy sooxloo. waaw commune de daara moom doxul commune de daara doxul loolu moom ñëpp a ko constaté xam nañ ne daara bu ñu xoolee ci wàllum habitation yokku na dëkk bi yaatu na
def nañ extension de daara mais daara ni mu waroon a développé wu ko parce que peut-être niñ ko yoree moo sooxe te niñ ko yoree moo sooxe te il faut vraiment changement am te changement bi gëm naa ne dina nekk vraiment avec le président Khalifa gëm naa ne daara dina changer. alors da nga yaakaar sooxe bi moom du ci Maawo Ndiaye rek wala moom nga gën a sentir ni foofu la gën a sooxee. waaw li may wax une fois encore moi je ne fais pas un politique de dénigrement parce que j'ai pas les bons chiffres man li may wax man je suis quelqu'un de très franche nekk de l'opposition du tax may waxal nit ki loo xam ne xamaluma ko wala di wax ak nit ki loo xam ne leeruma mais su ma amoon les chiffres yu ma leer dinaa taxaw fii wax ko mais daara ku fa ñëw xam ne vraiment daara sooxe na parce que dégg naa dañ leen a couper ay facture ndox ay facture courant foyer ci dëkk mel ne daara xam nga loolu vraiment loolu ça fait pas notre honneur un jour sama benn collègue di ma lañ dégg naa dañoo couper seen mairie bi ndox xam nga loolu vraiment neexuma mais vraiment comme que li xew daara neexuñ na ñun ay ndaw lañ yàlla def na ne jàng nañ ñibbi si bëgg a développer daara nañu magi daara ànd ak ñun rek vraiment ñu développer ko. alors mbokk yi may fàttali yéen a ngi déglu seen émission pencum ndaw ñi ñu ànd ceeg Aïcha Fall nekk étudiante fac droit waaye ti nekk bokk ci cellule de communication bu maire bu Grand Yoff Madiop Diop waaye moom Aïcha Fall mooy coordonnatrice bu mouvement ànd taxawu Jolof mais li ñu ci leen si waxtu xam naa li ci des bëriwul mais Khalifa Sall wax nga ko yaa ngi ci gannaaw en tant que Jolof mais lu tax nga gis ñu ngi koy topp ci wàllu yoon caisse d'avance fii mais ndax bu boobaa doo am kersa di nekk ci gannaawam. non xam nga le président Khalifa li may wax rek xam nga affaire finance c'est tellement technique moi j'ai fait le droit des finances publiques bu ma la ko expliquer yow boo mësul def finance mënoo ko xam waxuma la ak mësoo jàng affaire caisse d'avance c'est très technique mënoo ko expliquer benn sénégalais bu nekk fongale mi wala mbadakul li nga bëgg mu gëm rek lay gëm. li nga bëgg mu gëm président Khalifa dañ ko tooñ vraiment il a des ambitions politiques mooy nekk président du Sénégal ñëpp xam nañ ne sénégalais yi nangul nañ ko te incha allah 2019 dina doon président ñu ne xaaral ñu faagaagal ko pour tege ko boor. moo tax tey suba maa ngi dégg ñu naan CREI yi. Aminata Gassama woo nañ ko CREI yi parce que ku ne xam ne soxna dafa jege borom këram nee na il est de l'opposition léegi ñu ne comme que mënuñ koo jot bàyyi ñu jaaree ko ci jabar ji APR moom dañuy tâtonner te vraiment sénégalais yi dofuñ sénégalais yi xam nañ kuy développer Sénégal et puis le président Khalifa boo ñëwee Grand Yoff gee ñu dëkk nga xam ne vraiment defar na ko moom ak le maire Madiop Diop Grand Yoff moom le maire ñëpp xam nañ ne vraiment c'est l'homme qu'il faut à la place qu'il faut loolu moom kenn werante ko te incha allah affaire caisse d'avance yi mën naa ne c'est un faux débat APR ñoo ko sulli juste pour tilimal deru le président Khalifa mais mënuñoo tilimal deram. mais boo doon xalaat ndax doo jàpp ne Khalifa Sall bu bëggee ëllëgam ci politique gën a dëgër mu jubóog ki nga xam ne kii mooy Ousmane Tanor Dieng parti socialiste nekkaat benn. waaw loolu moom xam nga diggante Tanor ak diggante le président Khalifa Sall moom loolu histoire bu yàgg la vraiment et puis mënuma toog fii di ko wax parce que vraiment man démb laa juddu je ne maîtrise pas l'histoire ci seen diggante mais xam naa ne ànd nañ ànd bu rafet vraiment ba léegi et puis Tanor bu bëggee. Khalifa Sall nekk comprimé buy seey ci biir APR xam nga loolu mënul nekk parce que le président Khalifa dafa am ay conviction am ay ambition pour être président comme tout le monde kon gëw ma ne dina jaay avenir am ñëw naan mi ngi rangé wu ci ginnaaw Macky Sall loolu moom vraiment gëw ma ko. alors mais bu dee au niveau local tamit Mame Bounama Sall ma nga fa alors moom itam jiite ndawi socialiste yëpp ndax moom itam doone yaa ngi rëcc fi mu nekk wala bëgg nga ànd ak moom. non man ay Mame Bounama gëwuma leen parce que su ma leen gëmoon man nee naa man gëwuma affaire subordination ñëw naan ma no woyi maay bras droit di woyi maa koy wuyu téléphone man gëwuma loolu. non mais ñoom mosu ñoo def loolu dañ fa nekk. li ma la wax gëwuma loolu man xale bu ndaw du ma jaay sama avenir ñoo topp si ay vieux yoo xam ne ils sont presque 90 ans xam nga ne ay Tanor yi man xale bu ndaw je suis à la fleur de l'âge du ma ñëw di topp seen ginnaaw parce que moi j'ai de l'avenir politique comme le président Khalifa Sall dafa am avenir politique man xale bu ndaw du ma ñëw di ranger wu si ginnaaw ay pas. Bounama Sall du ma jàpp ne subordonné la nekk ci kii taxawaay bi mu am nañ ko ba dem ba jox ko ndaw yi mu jiite ndaw yi au niveau national loolu également lu am solo ak taxawaayam daara moo gisee. moi je suis pas venue ici pour di saytu Mame Bounama nu mu taxawee daara ak nu mu taxaweegul daara loolu vraiment man leeruma man daal xam nga li ma gëm mooy man vraiment man le président Khalifa Sall laa gëm ak monsieur Diop Madiop Diop le maire de Grand Yoff vraiment seen ay idée doy nañu bëgg ànd ak ñoom vraiment taxawu Jolof liggéey pour Jolof développer vraiment keneen nag ku nangu ci nekk feneen loolu sa problème la vraiment man daal ñëw ma fii pour lijjanti problème mu Mame Bounama wala problème mu keneen
man dama ñëw fii pour sama bopp. alors ñu ngi jëm ci ay élections législatives Aïcha mais laata ñuy ñëw sax ci li nga xam ne mooy seen taxawaay ànd ci département bu Linguère mais am na coalition boo xam ne bi judd na coalition taxawu Sénégal alors boobu tamit ñu ngi romandaan ndax Khalifa Sall duñ ko def tête de liste ci diwaan bu Ndakaaru d'abord coalition boobu tamit opposition liste unique bi nag nga ko jàngate. waaw loolu moom xam nga tubaab dem ne l'union fait la force. dajaloo doon benn pour mën a xeex naataango bi ñu war a jàkkaarloo muy waa APR moo tax vraiment dajaloo boobu ñëpp ko rafetlu maa ngi koo taxawu Sénégal moom vraiment lu nécessaire la pour ñu gagner APR élection législative yi ñoom te gëm naa ne incha allah ku nekk bu àndee dooleem ñu boole suñu ay doole dañuy gagner APR foofu incha allah loolu moom gëm naa ko. alors mais bu dee département bi Aïcha gis nañu ne am na élection yu bëri yoo xam ni jaar na fii xëy na boobu sax tasagu leen au conseil bi jaar na fii am na tànn yoo xam ne waa APR la ñu tànn alors tey jii ñuy jëm ci élection législative ndax Aïcha day nekk candidate loolu ñun ñëpp di xaaral. waaw mais xam nga loolu moom mooy géej gi am na ndox. parce que vraiment quoi qu'on puisse dire xale laa waaye xam naa ne mbooloo ñu ngi sama ginnaaw. mais Aïcha dëggaloo fit tey boo toogee ci pencum ndaw ñi nga ne da ngay nekk candidate ci élection législative. waaw mais déggoo li ma la wax nee naa la loolu moom mooy géej gi am na ndox xam nga man comme li nga ko waxee rek xale laa mais mbooloo dañoo nekk sama ginnaaw te ànd taxawu Jolof bi mën naa ne maa ci gën a néew. bien vrai que dañoo nangoo topp sama ginnaaw mais maa ci gën a néew vraiment ànd taxawu Jolof dem ci législative yi am fa candidate loolu moom mooy géej gi am na ndox. te ku ne xam na ne boobu ba léegi ñu ngi ci front de l'opposition bi di ci yëngu au niveau du département de Linguère ñu dem ci élection législative yi loolu moom mën naa ne mooy géej gi am na ndox nekkul loo xam ne. mais presque opposition bi ku ne xam ne département Linguère daanaka fu bu ñu wax Sénégal fi gën a faible ci opposition bi foofu la ñu wax lan mooy seen taxawaay fu département Linguère. non faible mooy lan. faible noo tuddee faiblesse. dama leen gisul seen taxawaay bi nga xam ne am nga ko. fan xanaa xamoo ne non ban faiblesse dégg li ma la wax man nee naa la yorumay 4-4 yorumay kër yoruma dara mais nit ñi dañoo ànd ak ñun te yàlla rek tax dëkk village yi ma def yëpp yi ma dem yëpp dañuy bàyyi seen ay yitte ay paa yu am ba jaaw moroomu sama papa ñëw taxaw ne ma sama doom vraiment ñun ñu ngi sa ginnaaw te joxuma leen ñaari mali loolu kay xam nga ne am doole weesuwut loolu yow yoroo dara nit ñi topp la xanaa kon bis boo yoree dara nit ñi dañ lay ci. mais yaakaar nga ne da ngeen mën a jaar ci ko waa APR ni ñu toll département bi parce que kilifa yu bëree bëri et puis man xëy na département Linguère sax boo waxee sama xarit Ali Koura Diop ñoom ngay gis bu dee ci wàllu Khalifa Sall laay wax alors mais yaakaar nga ne ñooñu PDS waxtaan ngeen ak ñoom. déggoo li ma la wax Ali Koura Diop mi ngi def liggéey bu rafet au niveau du département de Linguère ku ne xam na ne vraiment mi ngi boole mi ngi def liggéey bu rafet maa ngi koy saluer de passage vraiment mi ngi def liggéey bu rafet daal pour président Khalifa Sall gagné foofu. alors mais waa PDS waxtaan ngeen ñoom parce que am na ñoo xam moom opposition bi ñu ngi waxtaan mais département Linguère ndax waxtaan ngeen yéen opposition bi yëpp. waaw opposition bi ñu ngi waxtaan parce que ñu ngi def suñu ay réunion ñu ngi mooy xanaa déggoo front de l'opposition bi front bi yàgg na bi mu taxawee vraiment ñu ngi def le nécessaire pour battre APR au niveau du Jolof te vraiment battre APR au niveau du Jolof moom loolu moom lu am ba pare la parce que boo ñëwee Jolof boo xoolee nit ñi nga xam ne vraiment nit ñi yeewu nañ te daam nit ñi dofatuñ nee naa 10 000 francs moomatul kenn nit ñi léegi sànni la sa 10 000 wala nga jox leen ko ñu jël ko lekk ko ba vote jot ñu dem dugg ci urne yi xool fu seen intérêt nekk ñu dugal fa seen carte loolu yeewu nañ ci léegi parce que ñun man dama ne la politique autrement ni nit ñi doon politiquer léegi nit ñi politiquer wuñ ko. Jolof président Khalifa gagné ci législative yi loolu moom mel na ne am na ba pare loolu moom lu ñu leer la xaw ma lu ñu leerul waaye loolu bokk si incha allah. président Khalifa dina gagné ci législative au niveau du Jolof. seen investiture naka lay demee comme yow nee nga candidat nga ak kan ak kan. waaw non investiture moom xam nga du fii ngay ñu ngi ciy waxtaan. ñu ngi ciy investir nga sa bopp bu yàgg de. non du question investir nga sa bopp sax mais lu yenu maanaa ak lu yenu ñëpp ko xam du question loolu mais loolu moom daam ñu ngi ciy waxtaan te vraiment on fera le nécessaire. ñu ngi ciy waxtaan on fera le nécessaire ñun opposition au niveau du Jolof ñu ngi ciy waxtaan vraiment dinañ def le nécessaire pour opposition bi gagner au niveau du Jolof loolu moom ñu ngi ciy waxtaan. pour le moment mënuma la ci wax dara mais vraiment ñu ngi ciy waxtaan moom. alors ñetti minutes moo ñu dese Aïcha Fall mais lu jëm ci li nga xam ne moom mooy loolu taxawaayu ministre Aly Ngouille Ndiaye tamit ci département bi ñenn jàpp ne xëy na am na doole boo fekkee ak ñoom Samba Ndiobène ñoom ñëpp maître Ka gars yi am nañ doole ñoo ñëpp man gisuma leader bu charismatique boo xam ne bii donte ne nee nga xëy na waa Jolof jox nañ la loxo mais ndax boobaatee duñ ne Aïcha mii li muy wax ay gént la. yéen xam nga yéen lu ngeen di jàppee ko am doole mooy kuy jël ab xaalisu réew mi alalu réew mi di wasaare di dem di maye ay AIC 200 000 di ñu tuddee la sabar nga joxe 500 000 pour yéen loolu mooy am doole loolu du am doole loolu c'est du gâchis xam lan mooy am doole mooy boo waxee nit ñi déglu la vraiment nit ñi xam na ne
développement Jolof ci yow la dépendre li nga xam ne war nañ ko xeex pour Jolof jëm kanam ñu ngi ci loolu mooy am doole mais am doole du wàccee ci ay 4x4 wala di sol ay costume wala di may ay millions wala ay 500 000 ci àll bi loolu du am doole loolu c'est du gâchis ñun li ñu jàppee ne doole ñu ngi ci mooy bu ñu waxee nit ñi danañ ñu déglu waa Jolof jox nañ ñu bopp parce que xam nañ ne développement ñun la te ay ndaw lañ am nañ avenir politique. ndaw ñi emploi des jeunes naka nga ko gisati moom Jolof xanaa ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk ñi ngi def lu ñu nandool la. waaw emploi des jeunes moom du question Jolof rek Sénégal yépp la sooxe mais il faut politique de l'emploi yi nit ñu xoolaat ko vraiment il faut nit ñu xoolaat politique de l'emploi jéem a investir ci agriculture investir ci élevage renforcer secteur informel bi loolu daal yaakaar naa ne bu ñu ko defee vraiment jeunes yëpp dinañ mën a liggéey parce que ñëpp mënuñ toog ci bureau yi il faut ñu xam ko ñëpp mënuñ toog ci bureau yi il faut ñii dem bàyyi ñii yëngatu ci élevage ñii yëngatu ci industrie ñii yëngatu ci secteur informel mais ñëpp mënuñ toog ci bureau parce que bu dekkee toog ci bureau la ñuy jàppee mooy emploi des jeunes loolu moom vraiment ñëpp mënuñ toog ci bureau yi une fois encore il faut jeunes yi xam ne vraiment il est temps que nit ñi prôner auto-emploi nit ñu prôner élevage surtout ñun au niveau du Jolof ñu prôner agriculture vraiment bu ñu defee loolu moom ndaw ñëpp dinañ mën a am xëy incha allah. alors mais yaakaar nga ne fi ñu toll nii élection législative yi gannaaw ndam li nga xam ne di xëy na yaakaar ngeen ne di ngeen ko am alors fanweeri fan ci weeru juillet lañ koy amal alors lu jëm ci wàllu inscription yi tamit ban taxawaay nga ci am en tant que opposante ndax yaa ngi sensibiliser nit ñi ñu dem bindu ji bañ ko door a léegi ban jàngat nga ci def. waaw sensibilisation bi moom amoon na ay jéego yu ñu ci doxoon parce que vraiment ñun defoon nañ quartier bu nañu teg fa benn ndaw pour mu sensibiliser femmes yi ak jeunes yi pour ñu dem bindu ji parce que vraiment man li ma leen di wax rek nee naa leen xeex bi moom du toj ay bus du taal ay pneu xam nga xeex bi lan la monsieur Ndiaye mooy vraiment nga dem bindu ji am sa carte électeur bu jour ji nga dem voter le président Khalifa mu gagné loolu mooy xeex mais xeex bi du nekk ci ay rajo di ngal-ngali wala di xuloo wala di saagante vraiment loolu du xeex bi loolu ça n'honore pas notre personnalité te man li may ñaaxaat ndawi Jolof yi mooy vraiment fulla ak fayda bi ñu amoon dem bindu ji ci liste yi nañ ko amaan ngal la dem jëliwaat seen ay carte électeur le jour ji ñi dem voter massivement le président Khalifa comme ça bu ko defee vraiment loolu daal mooy xeex bi mooy ndam di mais di ngal-ngali ci ay rajo wala di saaga wala di taal ay pneu loolu du xeex bi mooy ba mu jotee bindu nga ba mu jotee dama retirer sa carte bul ko tayal bu jotee nga dem voter ci fépp fu mu la fekk fépp fu mu élection yi di fekk fu mu fekk waay ngir yàlla bu mu ko tayal na dem voter ji parce que voix yëpp ay compter laaj bu mujj Aïcha mooy xëy na ne Jolof d'une manière générale tey jàpp nga ne doxul mais lan moo ko war a mën a doxal tey. waaw Jolof moom li ko war a mën a doxal rek mooy ñu teg injustice prôner la justice prôner yemale parce que comme li Nelson Mandela injustice bu ma la waxee nga ne injustice amul Jolof kay lépp ba nga fay doxal la. non Jolof am na injustice parce que yow gis nga ne Jolof liggéey bi jaarut yoon au niveau de la mairie. liggéey bi jaarul yoon feneen ak feneen tey jii bu nekkoon justice rek la ñuy prôné kon tey Daara nekk na département bu yàgg kon loolu wax comme ni nga ko waxee sànq c'est un vieux débat mais ñaata at Daara war a nekk développé war a nekk département nekk ko comme li Thomas Sankara il disait que au lieu ngay jox benn nit champagne bu 80 000 pour l'honorer vraiment jëndal ndox mu sedd ñëpp naan Daara on a bu ñu yemale woon vraiment def li ñu war a def tey moom Daara dépassé na fii mais man daal li may xamal mooy jeunesse daaroise ñun ñoo war a jël relève bi vraiment defar suñu dëkk parce que paa yi wéy nañ quelqu'un qui a 80 ans 70 ans mënatut a développer dara vraiment nous les jeunes il est temps à ce que ñu yeewu xam développement Daara fan la nekk et puis nee naa nit ñi bu ñu gëm ay personnages il faut ñuy gëm des idées et des convictions moi je dis que y a pas plus honte vraiment de défendre ay personnages au détriment de ta localité ne nit ñi gëm idées yi ak convictions yi ak dëkk yi te bàyyi personnages yi ñuy def en avant. alors mais sa mbokki étudiants yi tamit xëy na da nga ci wax benn mot parce que ñoom daanaka ba tey ñu ngi ci ay jafe-jafe étudiants yi Daara yi wala Jolof yëpp en général waaw sama mbokk étudiants yi ñoom vraiment ñi ngi ci ay jafe-jafe parce que am na si ñoo xam ne xam nga ne Dakaaru Njaay dafa sori ak Jolof pour nga am un parent ku la héberger sax du la may jàmm waxuma la ku la héberger pour nga am un parent bu la héberger c'est tout un problème logement yi ñuy réclamer yoon la ñu jox leen ko parce que ñun dëkkuñ fii on est à presque à 300 kilomètres te ku ne xam na ne boo lekkul naanoo doo mën a am xel mu dal pour jàng cartouche yi yëpp loolu moo koy waral xale yi dañoo sonn man j'ai été à l'université xam naa lu fa nekk vraiment ba léegi maa ngi fa étudiants yi dañoo sonn te vraiment soxla nañ ku leen jàppale soxla nañ ku ñuy jàppale vraiment nañ ñuy jàppale te yàlla rek tax
Aïcha ma bay la nga tàggoog ñuy doon déglu ci Jolof Actu. waaw Dame maa ngi lay remercier waa Jolof vraiment mënuma leen fay parce que tey su ma demee ba toog di jël micro di wax ci télé yi ak rajo yi waa Jolof la vraiment maa ngi sant waa Jolof di leen gërëm te ku ne xam na ne man lu ma am lépp Jolof la sama koñ bii ma dëkk bañ na ko Jolof bi lañ may wooy parce que man dama bëgg Jolof Dame Jolof maa tout donné Jolof a ma jàngal école publique laa jaar ba fi ma toll nii moo ma jàngal defal ma lépp kon tey yoon la c'est un devoir ma fay la monnaie de la pièce mooy xeex pour Jolof jëm ca kanam parce que yeneen dëkk yi jëm ci kanam gënuñu Jolof Dame Jolof ku ne xam na ne on a tous les potentialités pour se développer vraiment ngir yàlla ñun jeunes yi peut-être pas yi seen temps wéy na comme ni ma ko waxee ñun ñoo ci toll nañ def corps et âme pour Jolof développer parce que vraiment Jolof tey bu développé woo suñu ndam la fépp fuñ toog di tiitaroo na Jolof am na lii Daara am na lii wala fii am na lii vraiment suñu ndam la maa ngi leen di woo ci xeex bi di leen woo ñu ñëw dooleel ñi te xam naa ne dooleel nañ ñu ba pare te Dame ma wax une fois encore lu ma gën a neex ci jeunesse Jolof mooy dañoo yeewu maintenant ñëpp pare ñëpp a ñor xomb xam ne ay 10 000 ak t-shirt fëkkatuñu yóbbatuñu vraiment ñun li ñu ñor mooy fal le président Khalifa parce que xam na ne développement Jolof mi ngi dépendre ci le président Khalifa vraiment maa ngi leen di remercier di leen sant di leen gërëm. mbokk yi ñu koy gërëm di ko sant mu nekkoon Aïcha Fall seen émission pencum ndaw yi moom Aïcha Fall mi bokk na ci cellule de communication bu maire bu Grand Yoff Madiop Diop nekk moom itam Aïcha Fall coordinatrice bu mouvement ànd taxawu Jolof ñu gërëm ko sant ko mbokk yi itam ñu ngi leen gërëm di leen sant yéen ñu doon déglu Jolof ak seen émission pencum ndaw ñi Dame Ndiaye mu nekkoon ci kaddu gi ñu leen ñaanal jàmm di leen dox daje beneen jamono ak beneen gan jamono. nga liggéey mooy